dellu si ci parti bi parce que parti bi dafa war a yëg su ma nee parti bi man maa jiite parti bi parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog président de la République ñëw toog lenn ci kàngam parti bi toog nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition ñu waxtaan ci orientation yi waxtaan ci yenn décision yi parce que ñii di def yépp seen première manœuvre wax naa leen loolu la yow yaay président de la République yaa am tel pouvoir constitutionnel couper la carrément soo moytul ak ton parti politique nañu dellu si nun dafa am nu ñu daan doxalee maa jiite parti bi ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp léeg-léeg sax de manière informelle sama kër ñu toog añandoo waxtaan jël les décisions nañu dellu si ci loolu dara warul ump parti bi du ñëpp ci parti bi nag mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire lan mooy lan war nañ koo xam parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème dégg naa ñu naan démission am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe am na buñ ko poussé rek dina démissionner fenn laa demut du ma bouger centimètre parce que dama ko wax léegi dama am responsabilité ci li ñu yor dama désigner candidat génn ànd ak moom campagne la jiitu yëpp sax bàyyi naa ko ñu weesu loolu ñu soxlawaat assemblée ma takkaat sama ndigg def liste jiital ko ne Pastef laay demee parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe di dem di def ay manœuvre laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu yàlla jox ma jël sama responsabilité yàlla may ñu lii mu ñu may kan moo ma ëppale ci lii ñu yor ni fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem fenn laa demul waaw ki nga xam ne nag moom la yàlla jox pouvoir constitutionnel muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre mu woo ma ne ma matatuma premier ministre ma dellu assemblée nationale defaru ñu continuer suñu liggéey waaye fenn laa demul kenn ëppalewu ma je suis théoriquement le chef de la majorité parlementaire je suis le chef du gouvernement kenn ëppalewu ma ci li ñuy def ci réew mi fenn laa demul ma bëgg nag wax ni li may wax nii dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg dinañ ko def ci suuf bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint bu sottiwul dinañ ko wax ba militants yëpp dégg ko parce que militants yi ñoo moom mbir mi parti bi moo moom mbir mi ñi doon génn di jël lacrymogène yi ñi dóor ay bal ñi ci ñàkk seen bakkan ñoo moom mbir mi on leur doit ça tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs lu baax la lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi waruñu ko ëppale ma bëgg nag pour bañ a guddal réitérer li ma wax di ko wax askanu Sénégal yépp ala kulli xaal li ñu waxanteeg Sénégal yi nañ ko def mais may dellu di wax ni
xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey lañu gën a ànd ak ñun. bouillonnement médiatique bi bëri na muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex loolu it moo wax ci mbokk yi. na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy teer. yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition ñu naan ma non il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiwu ko fi mu ne. liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi doo gis chroniqueur Pastef ñëpp wër la contre la. Amadou Ba jàmbaar la macha allah li mu def baax na waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi bàyyi leen ak seeni télévision gis nga nit da ngay am fulla fi yàlla rek a fi ne. te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog amul lu ñu deful pour détruire ñu du presse bi yëpp nag waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis amul lu ñu deful pour détruire ñu amul yàlla lu mu ne day yegg kon waa Pastef la ma leen waxoon 2016 wax leen ko 2017 waxaat leen ko tey bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de man ku ma xeex ma xeex la te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko et j'assume mes responsabilités. projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg réew mi démocratie la waaw. ubbi nañu débat bi waaw ku ne na wax xalaatam teg ko fi mu ko war a teg waaw mais lii xew nii ñun ñëpp xam nañu du yoon te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la nga am doom bu mat a jël soxna nga am ay soxna bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal di tukki partout dans le monde ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenter loolu war nañ ko seetaan ci réew mi après ay société civile tous les fumiers laa ñëw taxaw naan droit de l'homme ak et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko je suis très clair kon la ñu war a def ci Sénégal dañ ko def ba mu mat sëkk ma dalal xelu sénégalais yi waaye dañu soxla sénégalais yi lenn ci média yi dañoo bëgg a nërmal xelu sénégalais yi saa yu ñu xëyee xool leen débat yi ñuy génne li ñuy bind Sénégal dem leen jël tous les médias du monde même les pays les plus démocratiques entre guillemets doo gis médias yu mel nii amul ci Sénégal amul ci àdduna. Le peuple sénégalais doit démystifier ça daa di defaru ñu ànd liggéey njub am na fi kenn dootu fi sàcc àll réew mi fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi ay directeur général ku fi sàcc xaalis réew mi kaso nga jëm kenn dootu ko fi def te justice nag ñu koy interpellé waat na def liggéeyam ñi ñu fi torturé ñi ñu fi rey ñi ñu fi sacrifié justice na def liggéeyam kuy woote indépendance da ngay def sa liggéey ñi jël alalu réew mi am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem soutenir ñu war leen doon convoqué avant dialogue bi gars yi ne taxawal nañ dialogue non suñu wootee day mel ni dañu bëgg a yàq dialogue bi ba tey di ñu ne furus nañ leen convoqué ay milliards réew mi la ñu jël loolu la Sénégalais yi di xaar mais seetaan ñooñu ñu nekkaat fii te ñoo jël xaalisu réew mi 5000 milliards yi lu ci bëri seen poste dugg am ay rapport yu ko conclure am ay affaire yu leer nañ ñuy dem di jàpp ay ministre pour 50 millions yéen sa assemblée waru leen woon nangu loolu biñ ko àndee assemblée da ngeen ko waroon bañ nañ leen andil dossier yu am fulla yaa ngi fi te ñoom xam nañ ko ba tax
on a besoin fan yii di ñëw dinaa présenter le plan de redressement réew mi dañ ko war a redresser ci wàllu koom ci wàllu finance ak ci wàllu budget dinañu woote pour une mobilisation des Sénégalais pas autour de la politique pas autour bu ñu dégloo sama plan de redressement ba pare